باب يدي لشيخ حمد المصطفى رحمه الله بجاه المصطفى باب يدي لشيخ حمد المصطفى رحمه الله بجاه المصطفى باب يدي لشيخ حمد المصطفى رحمه الله بجاه المصطفى su ngeen ma dilloo tey ma dellu wax leen yeneen xibaar ci Moustapha way dillu leen la Seexu Xamdil Moustapha al Mbakiyu def ci xayam ngir Moustapha al Mbakiyu gannaaw bu Seex Bamba ñëwee ca wam sa si mu def xalifa ba ca mën a sa si la doora woo Seex yépp Tuuba ak doomi Seex ya ngir jumaa ja Tuuba la doora woo Seex yépp Tuuba ak doomi Seex ya ngir jumaa ja Tuuba Seex Moustapha ca weeru koor la woote ca na sa sin ñu wisi kenn du woote Seex Moustapha ca weeru koor la woote ca na sa sin ñu wisi kenn du woote mu dal di yee salaat mbirum jumaa ji jiital ca Seex Masamba ak alxaaji